Mazal TV. ci suba bi may jël café maa ngi wax Pape Cissé Serigne Babacar Cissé ma ne ko ku seetlu ñi ci suuf ñu suul leen ma ne ko dootoo mën a weddi ni yàlla nekkul waaw boo seetloo ñi ci suuf ñu suul leen danga koy delloo nguuram waaw te nguuram yilif na ko yilif gu toll na waxuma doomu aadama jaamu ko waaye bu malaayika yi nekk ci wetam yépp bu ñu nanguwul woon service am nguuram dox ndax dégg naa ci sëñ Cheikh Tidiane si mu wax ma ni ma yàlla am na ay ruqi boppam yoo xam ni ba léegi tànku malaayika mësu fa dëgg moo kàttanam ak nguuram rekk kon ñu sant ko li nu koy sante mës naa leen ko wax fii muy lu concerne waxuma ziar général waaye lu concerne dawaayir yi daayira yi ci tënku ci kër gi ma rappelé ko ma fàttali ko ndax Serigne Babacar Sy bi mu tëddee feebar l'administration coloniale tubaab yi dañu convoqué Serigne Cheikh Tidiane Sy mu dem fekk fa gouverneur général ak gouverneur du Sénégal ñu ni ko daal dafa am luñ la bëggoon a xamal ngeen bàyyi ci xel teel ci bàyyi xel moo di seen papa ngi tëdd feebar ñu bëgg ngeen bàyyi xel ni bu wuy jee boroomam ci moom la daayira yi yem waaw daayira dootul am ngeen bàyyi ci seen xel sëñ Cheikh wax leen ni man daal li ma xam mooy lenn li nu seq ak yéen mu wax gouverneur général ak gouverneur Sénégal ni leen yéen a ngi bëgg a jaawale seen mission mu ni ko ndax yéen seen mission suñu diggante ak yéen mooy ñu soxla bulletin de naissance ngeen signé ko jox nu walla ngeen soxla impôt ñu yëkkati ko jox leen ni leen lool nag ça n'a rien à voir ak kii laa gëm waaw kii laa gëm beneen dimension la bu nekkul ci seen loxo waaw mu wax ko tubaab yi ni leen li ngeen wax nag ni daayira ci sëñ Babacar Sy lay yem réponse bi dinaa leen ko jox fekk fukki at bi fukki at yiy mat li fi judduwaat ci dawaayir ëpp na triplé na li fi sëñ Babacar Sy bàyyi woon moo tax kenn ku nekk la yàlla booleel dama ànd ak sëñ Cheikh Tidiane Sy ñu dem Mboro am inauguration bu mu fa doon def ñu indi ñeenti ndaw pour yu war a jël werd ci tariqa bi sëñ Cheikh ne leen tàllal leen pour ñu may leen werd ñett ñi tàllal kenn ki tàllalul sëñ Cheikh ni ko lu tax tàllal loo xanaa jëloo werd mu ni ko kañ
waaye sëñ Pape Malick la bëgg mu may ma. sëñ Cheikh ni ku mu yeewul doo nit mu ni parce que wóor na ko ni Pape Malick may kilifa mais lànk na mu ni lu ma ci mën mu ni te bu ma ko forcé ni ko maa lay may werd dootul baax waaw mu ni moo tax kenn ku nekk bàyyi xel ci sa engagement ak kon ko seqal ma gis ci geste bu rafet dañu dem Touba Sëriñ Abdou Lahad yal na yàlla yokk leeru bàmmeelam dalal nu ba ñu demee ba ca tàkkusaan moom Sëriñ Abdou Lahad mu ñëw fekk sëñ Cheikh fi mu ko dalal ni ko dafa am ñeenti taalibe yu la fi jiitu si démb wax ni dañ la dàkk fu ne pour nga jox leen werd bi ñu yëgee ni yaa ngi ñëw Tuubaa nag ñu ñëw ci man ni daal dañu bëggoon boo ñëwee nga jox leen werd sëñ Abdoulaye ni ko maa leen dalal démb sëñ Cheikh ni ko góor gi jël leen nga def leen taalibe ko comme ñëw nañu ba ci sa loxo nga def leen taalibe ma def leen taalibe ñoo yem sëñ Abdoulaye ni ko ëpp naa def ndax seen yéene ak bañ la dalee wër sëñ Cheikh may leen werd boole leen ak man maa leen jox charte yi ma gis jëfandiku boobu ci sago ak ci xàmmee waaw boobu kaa la beneen kaa bi ci des dafa am ku nekkoon njabootu Sëriñ Tuuba jël doomam bu ndaw bu mu bëgg mu jàng mu jox ko Sëriñ Tuuba ni ko dama bëgg alquran rek la soxla ci moom Sëriñ Tuuba jël xale ba jox ko ci cheikhu murit yi mu am ku ko jàngal malheureusement xale ba dañ ko punir nañu ko punir yàq ay bëtam parce que cheikhu murit bañ ko joxoon pour mu jàngal ko daf ko punir sëggloo ko ci fourneau bi yàq ay bëtam sëñ Touba am ci lu ko metti lool mais mu wax ni xale bi silmaxa li bàyyam bëggoon ci moom mooy mu mokkal alxuraan mu ni te fii ma toll àgg naa ci déplacement yoo xam ni man mënuma occuper xale bi kenn rek la ma xam ni mën na ma ci dimbale ba mu mokkal alxuraan muy son mbokk ma Cheikh El Hadj Malick mu jël xale ba bind lettre boole ko kenn ci kilifaam yi mu nekkal moom sëñ Touba xale bi ñëw ci Cheikh El Hadj Malick ak mag mi mu àndal bi mu ñëwee Cheikh El Hadj Malick jàng lettre bi ko Sëriñ Touba bind wax ko ni ko xale bi lenn rek la bëgg ci moom mooy mu mokkal alquran loolu rek mu mën a tax bàyyam du gis ni bëtam yi muuroo Cheikh El Hadj Malick ni ndaw li bàyyi fi xale bi mu bàyyi fa xale ba mook moom ba xale ba mokkal alquran Cheikh El Hadj Malick bind lettre delloo xale bi ci Sëriñ Tuuba won ko ni ko alquranam rafet na Sëriñ Tuuba julli gee ba noppi woo xale bi pour mu tari xale bi di tari ba bi fajar di jot kaamil bi jeex
mu ni ko alquran ji rafet na mu ni ko waaye itam alquran noonu rekk te xamoo lu muy firi njariñ la du bari ni ko kaay ma delloo waat la ca sa baay Cheikh El Hadj Malick mu jàngal la xam-xam mu indi ko Cheikh El Hadj Malick jàngaat lettre bi ni ko sa baay Sëñ Touba dafa wax ni dafa bëgg nga rafetal sa xam-xam tàmbaleeg moom di ko jàngal xam-xam ba tabaarakallahu la mu waroon xam yépp mu xam ko mu bindaat lettre pour delloo ko ci Sëñ Touba ba mu demee Sëñ Touba julli gee ba noppi di ko questionné muy tontu mu koy questionné muy tontu ba bi fajar di jot mu ni ko sa xam-xam rafet na Sëñ Touba ni ko lenn nag moo ci des mooy nga am kilifa tënku ci tariqa mu ni ko koo jàpp pour tënku ci tariqa mu ni ko comme yow la ma son baay boolee loon ba lim bëggoon ci man am ci yow lay jébbalu mu ni ko ëpp naa def kay dem ci Cheikh El Hadj Malick ni ko moom mi la jàngal alquran mu rafet mu jàngal la xam-xam mu rafet li sa baay bëggoon ci yow am dellul ca Maodo nga ni ko na la jox tariqa bi tariqa Cheikh pour won la ouverture d'esprit waaw xam nga boo ko amee rekk mën nga wax ni su dund dana neex waaye gis nga bari na ku raté mission te ñàkk honnêteté intellectuelle moo tax waaw wallahi am na li am moo di ñun ci daara la ñu nekk waaw ci daara la ñu nekk sama guide sëñ Cheikh Tidiane Sy ay conviction moo tax mu dem prison ñaari yoon man samay conviction moo tax ma dem prison ñaari yoon waaye fii Soxna Seynabou bu wax nu ni gis ngeen jom ji ngeen di jaay yéen ak njàmbaar gi ngeen di jaay ak fit wi ngeen di jaay ci suñu ween yi ngeen ko nampe waaw xam nga jigéen rekk moo mën a xool doomam wax la ni kii ëllëg dana doon wàll yu walla dana doon woyu moom rekk la ko yàlla may parce que moo njëkk a nekk premier complice su doomam waaw ca nàmpal ga ca xoolante ba ca caressé ca front ba ak ya ca topp moo mën a xool ni kii walla yu lay doon ëllëg walla vayu lay doon parce que xam na ko bu ko neexee nag mu protéger ko ba daraam du fay waaw mais yëpp mag ñi dañ koy jàngale fa tabarakallahu leen nit xool ma ni ma tu vieillis ma ne non je ne suis pas vieille seulement j'ai beaucoup vécu waaw loolu rekk am solo waaw am na foo xam ni boo fa jaaree la nga dund bari na waaw waaye ku sañoo nit nag dund 110 ans a du wàññi dara tabarakallahu ñi ngi ziyaara ñëpp ñi ngi ndokkeel ñëpp ñi ngi baalu àq ñëpp tey ñaan la tubaab yi naroon te yàlla weddi ko ndam boobu yàlla na wéy ba faw ci barke mag ñi ak seen leer tabarakallahu nga tubaab yi ñoom dañ nu yeboon ba mu jiggi dayo waaw an koy wax ma ni li nu mënoon ci mesquinerie yépp wan nañ ko Sëñ Tuba mesquinerie la wax waaw parce que noonu la ñuy doxale seen première action mooy l'opération de charme sagari médaille yaag kilo suukar yaag kilo ceeb yi waaw
buñ la ko defee te seedewoo ñu indi intimidation pays yaag ña ca des di la ko xëbale boo seedewul ñu indi mesquinerie lu ñu mën pour écraser la dinañ ko def waaw sëñ Touba résisté yëpp il a tout résisté ñu ne ko nañ négocier pour jubóog yow mu ne ay ci ñu ne ko luy sa condition mu ne ngeen sopp ki ma amul ku dul moom muy Muhammad ngeen d'accord rek ñu juboo léegi ñu xam ne ni duñ ko accepté parce que yonent bi rek la ñu bañ waaw barakallahu yooyu yëpp jaar na fi kër gi këru mag ñi la héritage bi fi nekk héritage u mag ñi la mais li ma wax sëñ Babacar mii di ko répété waat biig bi ma koy wax mais dama leen wax ni Cheikh Hadj Malick dafa waxoon ni ki gëm yàlla ak ki ko wóolu du benn bari na ko la ni dama gëm yàlla mais wóoluwu ko yàlla ku ko wóolu bu tëddee nelaw waaw loolu nag moo jafe kon yàlla na ko yàlla defal sant ñépp tabarakallahu baalu àq ñépp Mazal TV.